waaw li waral ndaje bi mooy tey jii kenn ku nekk kenn umpalewul ni maanaam tey jii la journée nationale de la pêche waaw nappkat yi si àddina bi yëpp di nga màggal mais ñun fii nii tey Ndar gi nii maanaam da ngay màggal si déception si maanaam am lu nu naqadi daal parce que dañu gis benn industrien boo xamante ni gis nañu muy wàcc si tefes yi tefes yu nekk mu wàcc fa di jéem a détourner mool yi muy société boobu ñu naan GAP. te kenn ku nekk xam nga ni CAP maanaam société la boo xam ne ay bateau lay fexe pour indi leen si géeju Sénégal gi ay bateau chinois si kaw loolu ñun ay mool nañu yoo xam te ni ay gaal loo ci noonu am te kenn ku nekk gis nga ni gaal loo ca ak maanaam bateau mënuñu ànd kon ñoom bu ñu ñëwee wàcc si fii nii si tefes di sensibiliser nit ñi di wax ak ñoom ni ñoom dañu bëgg a coalition ak nappakat yi dañu bëgg a wax nappakat yi ñooñ dañ leen di nax dañ leen di digg yoo xam te ñoom duñ leen ko defal. parce que fii nii Ndar kenn ku nekk gis nga ne sa jamono maa yi ba léegi waxuma la sax port bu mag mais port de pêche am na ko ay quai de pêche am kon ñun amoonul lu dul ay gaal loo ca kon du yoon fii nii dëkk bi ay ñoo xam te ne ay société industrielle nañu ñëw fi di fi jéem am aspect te li ñu gën a métti ci loolu mooy ñoom dem nañu Mbour dem nañu Joal moo li contre leen carré mais seen autorités yi dañu neutre seen autorités yi demuñu seen ndaje yi mais tey jii dañu gis ñoom ñu ñëw Ndar maanaam suñu autorités yi ñi nga xam te ne ay doomu dëkk bi nañu suñu maire ñëw assister seen ndaje ñun loolu ñun dañ si am lu nu naqari ñun waa IREPAS parce que du loolu lañ doon xaar suñu autorités yi tey daje ba gis nañ fa ñëpp a dem ñëpp gis nañ leen tey fi tey man damay sensibiliser sama mbokk mool yi ni leen ñun amul lu ëpp géej gi te man képp koo xam te ne ànd nga ak bateau du ma amoon mbalit di ko tuuri doo soxla mbalit bi sax dama la ko jox parce que ñun li ñu metti ba jeunes yi génn di dem Barça wala Barsaq kenn ku nekk gis nga ni 2006 mool da nga daan wut mool pour fay mu dem Espagne 2021 léegi mool mooy far pour fay gaal pour dem Espagne li indi cause yooyu muy bateau yi nga xam ne dañuy pêche géej te it loolu kenn ku nekk gis nga ni impact la boo xam te ni maanaam impact bi ñu jural ñu ñëpp gis nañ ko kon du ñu gisee ñun suñu kilifa yi dem di ànd ak ñooñu si ay daje ñun mool dañu si am lu ñuy naqati may sensibiliser sama mbokku mareyeur yi di leen xamal ni mareyeur mool la man àndal parce que mool muy dem géej ba ñëw jël jënam ak frème yëpp maanaam lebal mareyeur mu dem jaayi doo gis benn société industrie da nga def tey gis ngeen mareyeur léegi dañuy dem marché jaayi seen oto bi mu waroon jaay benn fan mën na nga teg si marché bi ñeenti fan di nga jaay parce que lu tax ñi nga xam te noo amee bateau yi léegi dañu tijji ay bitig yoo xam ne dañuy jaay jën fa nga waroon dem di jaay jën ñoom seen bitigee noo nga fa xam nga te it amul benn mareyeur boo xam ne am nga aspect si ñoom kon mareyeur yi bu fekkee ay maanaam am delloo nañu njukkal mool yi lépp lu yàqal mool yi waroon na si ànd te ay ñu gis société boobu li si ëpp ay mareyeur nañu nanu delloo seen xam ni mareyeur ak mool maanaam soola ak suukar yëngal naan wala yëngal tuur seen ànd moo gën seen tàggalu ko kon li ëpp solo mooy li ñuy jëriñ ñun ñëpp ñu nekk si li ñuy jëriñ mooy napp gu ndaw gi te benn gaagu ndaw gaa yi gën a tuuti li muy créé si emploi benn bateau mën na ko créé si emploi parce que bateau lu mu rëy équipage bateau bi doo génne du mat 12 personnes te gaal fracture yi équipage dafay dem ay 60 personnes waxuma ñi koy yebbi waxuma maanaam ñi glacé jëni kon dañu bëgg suñu autorités yi delloo seen xel bu baax a baax xam ni ñoom ñi ni jiite sonn nañu te coono gi nekk ñoom noo leen ko teg duñu pare pour dindi coono googu maanaam askan bi coono googu dana dañ si ñoom kon bu ñu gisee li nga xam te ne moo gën a métti si askan bi ñoom nu gis leen si côté ñooñu bët boobu nañu xoole ñooñu noonu bët boobu na leen di xoole bu ko amee ay pexem bu sottee képp koo xamante ne gaalu bant nga amoon juróom géej mën na ni mën nga jël sa gaal nga jaak nga xool leneen loo def ndax ki nga xam ne dafa ñëw ngir segg géej gi maanaam li nga xam ne moo fa nekk si ay bateau tey bu nee tey ay 100 et quelques bateau moom mi si géej gi di laaw si yi nga xam ne moo doon xam ak yi ñu xamul tey nu taxawaat bëgg a may 100 et quelques bateau licence yoo xam ne tey parewuñu pour may ko kenn ku dul maanaam ñooñu nga xam ne tey dañu leen déglu ngeen ànd ak waa tefes yi bu ñu d'accordé bu ngeen ñëwee nu may leen licence ñu dem si tefes yi di nax ñi nga xam te ne tey xamaa na comprendre nu ndax yaakaar naa ne yenn yi ko comprendre doo ci dugg ndax tey bu ñu ñëwee ñu la signal sa licence na dalu bëgg maanaam nga jënd carte membre nga bokk ci kuréel gi tey mën na la financer moteur wala financer ak gaal ñun dig leen ay auto frigo mareyeur yi te yooyu yëpp après seen kaw lay sëwat waaw ñu bëgg xamal nag askanu Sénégal askanu Ndar ñu leen maanaam lépp loo xam te ne nit ki yaakaar na ko ci géej te yaakaar loo ko ci gaalu ndoy yi mën nañ sa yaakaar mën na la nax ndax tey képp koo xam te ne jigéen nga tey nekk fii di jënd di ko jaay wala nga jënd di ko soppi maanaam yaakaar loo ko si lu dul gaal gi di tëmb di teer nga mën ko si def ndax tey ñun suñu gaal yi nga xam ne état Sénégal tey bëgg na ñun jël suñu matériel nu wàcce ko jël ay bateau yoo xam ne tey jàpp na ne bateau yi moo gën a baax si ñun bateau yi moo gën a bon si ñun
ndax tey bato bi nga xam ne lay laaw na am jën ban naan kii am na jën port lay teer yebbi sa port raxas sa port tëmbewaat sa port suñu jigéen ñi duñ ko gis suñu xale yi duñ ko gis ana mag ñi nga xam ne tey yaakaar na lu dul yeewu suba dem tefes maanaam neeraan def si seen suba jaay ñëw teral seen njaboot tey ñooñu bu ñu ba gis sunu gaal yi gis lu dul bato ñooñu léegi lan la ñuy dundal seen njaboot maanaam doo bëgg xale yi nuy yeewu nu xam ne tey napp gii li ko nar a sooxe mi ngi nii nuy partant si dëkk bi muy kuréel gi nga xam te ne maanaam amul benn taxawaay boo xam ne rek andi na ko askan yi mën na loo xam ne dafa leen jëriñ ëllëg tey boo demee maanaam para jatal gi nga xam te ne fi la gaalu ndaw yi daan nekk di fa napp seen muur seen wërsëg tey pétrole bi gaz moo fa feeñ ñoo ngi fay liggéey li nga xam te ne li ñu gën a respecté guddi ñu toll ni si Ndar mooy pétrole bi gaz bi nga xam ne feeñ na si Ndar gi mais gaal yi ndaw yi fa daan nekk tey amul benn gaal goo xam te ne tey jii yaa ngi dund na nga daan dundal sa njaboot wala yaa ngi tedd na nga daan teel sa njaboot gisatuñu dara teelal na leen xeer yi mënatuñu dem gopp mënatuñu dem ngaay mënatuñu dem cëng te it ki nga xam te ne tey matériel bii la amee di si suturlu wax dëgg yàlla ak lu métti boo ko teeree fii war nga xam mën am feneen foo xam ne war nga xam mën a dimbale wala nga ñaanal ko fa ndimbal loo xam te ni dana fa mën a dem soutenir ay njabootam ndax tey gaalu ndaw yi yaakaar na lu dul géej gi tey géej gi man ay xeer rek nga mën napp jënu kaw ndox jàkka na gaa ko ndaw gu ko yaakaar mën nga aj sa gaal ndax amatuñu jënu kaw ndox bu du napp waaw am na ñu liggéeyoon seen gaal ngir talaat gisatuñ ko xeer nañu yaakaar te xeer teeral na leen ko léegi gaal yi fan nañ jëm léegi nag yaakaar naa ne ñun ñii kat ñi nga xam ne noonu waroon a dimbali waroon a soutenir si suñuy problème muy suñuy autorité tey bu ñu demee bay ànd ak kuréel yi nga xamante ne tey jàpp na ne ñun li ñu naroon a lor ëllëg si ñoom lay jógee ñooñu di wax dëgg yàlla ñun dañuy dar suñu bopp te xam ne wax dëgg yàlla maanaam yuuxu da war na jib sax fu ñu ko fekkawul ndax tey amaana ñoo ngi doon séenu si ay bateau yu ruus wala ay sawa yu ruus mais suñu président moom jàpp na ni morceau bu ruus dem na ba benn moment moom mënatu ko sax gis ndax xëy na sàpp na si ay bëtam tey nu indi ko ay morceau yu weex xam nga ñun lu dul jàmm doxal na si duñu ay nitu violence duñu ay nit ñoo xamante ne dañuy wër di sàcc wala dañuy wër di galeeru te kuréel gii bépp xale boo xam ne yaa ngi si dëkk bi nga ànd si nekkul xale boo xamante ni xale bu amee responsabilité la boo xamante ne da nga koy tudd si Ndar gii lu dul koo xamante ni bëgg na ay millions te nangul sonn ay millions soo ko bëggee da ngay dem nga sonni nga mën a am ay millions fii ku fi am ban koy coow làkk li mu daj ba am li mu am soo bëggee am xaalis nag bu topp si benn waa jox danaan am na xaalis milliardaire la topp ko mu dimbali la moom ba tey moo ñu am yooyu amul xam nga lan moo am ñaq jëriñu doomu aadama lépp lu muy dund lu nekk di nga dund ay njabootam dafa war a nekk lu leew loo xam ne ëllëg boo ko jox seen njaboot mu bañ a xóot bi del seen biir ku dégg ni ñuy wax ne xam ne wax dëgg yàlla bëgg nañu wax sax mais mënuñu wax ndax xol bu jeex ndax yaakaar ne lu dul géej gii te ëllëg bis dina ñëw kenn ku nekk si ñun bu taxawlee si xeex bi jàpp ci combat bi bis dina ñëw ñun ñëpp toog si place di jooy te boobaa dinañ mel ku ñu deful dara